alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñi di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram نحمد الله تعالى على نعمه المتوالية علينا. نعمة أولها نعمة الإيمان بالله تبارك وتعالى وتوكل عليه والثقة على أكرم عند الله، ونحن نستعين بكل ما من إرشاد والتعليمات للوصول إلى هذه المرتبة العزيزة، وهو تعالى في السر والعلانية. ولقد من الله علينا هذا الزمن المبارك زمن رمضان، وهو خير أزمان الدنيا، ومن علينا في هذا الزمن زمن شهر رمضان وقتا هي أثمن وأكبر وأعز الأوقات وأكرمها عند الله تبارك وتعالى، وأكرمها أيضا عندنا، لأنها ليلة القدر التي قال فيها تبارك وتعالى خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. نرجو الله تبارك وتعالى الذي من علينا بهذا الزمن المبارك وهذه الليلة المباركة أن يكون لنا عونا وناصرا في أمورنا الدنيوية والأخروية، وأن يقوي الإسلام والمسلمين بأبناء الإسلام وأبناء المسلمين في كل مكان وفي كل زمان، حتى يكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. وقد اجتمعنا هنا في هذه الليلة المباركة إيمانا وطلبا من الله تبارك وتعالى النصر والتأييد على الثبات على هذا الإيمان الذي نزلت به الكتب السماوية وجاء به الرسل في كل زمان في كل زمانهم ومكانهم، حتى جاء رسول خاتما لهذه الرسالة الربانية العظمى إرشادا للإنسان ورحمة به على نفسه ونصرا له على أعدائه ونصرا له على كل ما يخاف. نسأل الله تبارك وتعالى للمسلمين عامة في كل مكان أن يكون الله ناصرهم الذين حقا سبروا معنى العلم وأحبوا العلم وجهلوا وبذلوا في سبيل العلم حقا ما يمكن أن يبذله كل إنسان للوصول إلى المعرفة الحقة وإلى الروح الحقة للعلم وإلى رسالة العلم، وهو مواصلة الإنسان بين الإنسان في الخير والنعمة، في الخير والرفعة، في الخير والرفعة، في الخير والعزة. هذه هي رسالة العلم. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقكم ويوفقنا جميعا لخدمة العلم على هذا الطريق المطلوب من الله تبارك وتعالى. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax. mbokk yi sëriñ dina ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. weeri koor bu ñëwee jullit bu nekk dana góorgóorlu bu baax a baax kem kattanam di jébbal boppam yàlla ci topp ay ndigalam ci wattu ay tereem. loolu barke weeri koor ci jamono ji gën a barke muy jamono weeri koor moom la ñu yàlla may. alhamdulilah bi ñu ko yàlla mayee. jullit ñëpp nangu nañ ko. jullit ñëpp ñu ngi koy jëfee. ñu ngi góorgóorlu ci seen weeri koor seen kem kattan. bu koor gi jeexee ñu continuer ci noonu ñu mel. ba tey ci ndimbalal yàlla la yàlla nañu ko yàlla may yaa rabbi ci barke weeri koor wi. weeri koor woowu ci barkeem yépp yàlla nga ko denc ci guddi gii. wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min 1000 shahrin tanazzalu al-malaa'ikatu war-ruuhu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. kon ñu ngi ci guddi koo xam ne. kon ñu ngi ci guddi koo xam ne. yàlla ubbil nañu buntu yëpp. buntu ngëneel yëpp yàlla ubbil nañu ko. nañ gaawantu nag ñun. ngir màngu ko. jëmee ko ci suñuy soxla. ba ca gën a màgg. mooy yal nañu yàlla saxal ci gëm yàlla bi ñu may. mooy yal nañu yàlla saxal ci ngëm yàlla gii mu ñu may.
xam ne yëg nañ ko bu baax a baax yëg nañ ko bu baax a baax ñu koy dund bu baax a baax ñu ngi koy dund bu baax a baax ci weeru koor wi ñuy xoor ci weeri koor wii ñuy xoor ku nekk ngi góorgóorlu ci weeru koor ci weeri koor pour tàggoog seytaane tàggoo sa bakkan pour tàggoog sa bakkan te yàlla rek nekkal yàlla rek ku nekk yaa ngi def ci weeru koor wi yaa ngi def ci weeru koor wi loo xam ne moom la yàlla digle loo xam ne moom la yàlla digle ci dimbalante diggante nit ñi ci dimbalante ci diggante li xam jokkalante bi xew te di xew dimbalante bi xew loolu yàlla gërëm la dëgg-dëgg loolu lu yàlla gërëm la loolu moo tax loolu moo tax dimbalante boobu dimbalante boobu jokkalante boobu jokkalante boobu defante ngir yàlla defante ngir yàlla diggante nit ak nit ci diggante nit ak nit kenn gënut kenn kenn gënu kenn kenn yëkkati ci kaw kenn kenn yëkkatiwut boppam ci kaw kenn kenn tegu boppam loo xam ne tegu ko moroom kenn tegut boppam loo xam ne tegut ko moroomam ñoo ay bindeef yàlla lañ ñun ñëpp ay mbindeefi yàlla lañ yàlla sant ñu yàlla santuñu jokkalante leen ngir ñun ne jokkulante leen ngir man jokkulante leen ngir gëm ma loolu ci lañ nekk di ci góorgóorlu loolu ci lañ nekk di ci góorgóorlu ci lañ nekk itam ci lañ nekk itam ko jàngale di ko jàngale tasaare di ko tasaare li ci des nag li ci des nag ci loxo yàlla la nekk ci loxol yàlla la nekk yàlla mooy àggale ay yal na yàlla taxawu jullit ñi ak fuñ mën di nekk ci àddina bi yàlla taxawuñu yal na yàlla taxawuñu ñu nangu ñu nangu li nga xam ne moom la ñu sant li nga xam ne moom la ñu sant ñu liggéeyee ko ñu liggéeyee ko te dëgg-dëgg weeru koor wi te dëgg-dëgg te dëgg-dëgg weeru koor wi weeri koor wii ñun ñëpp def nañ li ñu mën yépp def nañ ko moo tax ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiite moo tax ñi nga xam ne ñooñu ci jiite imaam Cheikh Cissé imam Cheikh Tidiane Cissé imaam ak imam Mohamed Cissé ak Alu Rabbaani ak Alu Rabbani ñi nga xam ne ñi nga xam ne kenn mënu leen a fay teraanga kenn mënut leen a fay teraanga jiite ndax boo taxawee ci julli gi tey da ngay ci alxuraan da ngay yëg ci alquran muy dund ci sa biir mooy dund ci sa biir xol ci jàngin bu rafet bi ci jàngin bu rafet bi ci joxe bu rafet bi ci joxe bu rafet bi xam taxawaay yeeg départ yi xam taxawaay yeeg départ yi nga xam ne ba nga xam ne da ngay mujj sax seey ci seen biir njàng bi dangay mujj sax seey ci seen biir njàng mi loolu yëpp itam bu ko amee loolu yépp tey buñ ko amee nga am ay wàjjur yoo xam ne dañoo am ay wayjur yoo xam ne Rabbaani Rabbaani Mouhamad Mahmoud Mouhamad Mahmoud Abdoulaye Ould Rabbaani ñoom ñëpp ñoom ñëpp def nañ seen itte def nañ seen itte ak seen góorgóorlu ak seen ak góorgóorlu ci jumaa ji ci jumaa ji bañ fiy dégg bañ fiy dégg alquran jumaa ji ci jumaa ji dañ mën a taxaw weeru koor ci seen gannaaw di julli bañu mën a taxaw ci weeri koor wi ñu taxaw seen gannaaw di julli te duñ yëg li ñuy def sax te duñ yëg liñ def sax ndax neexaayu alquran du neex di ñuy xëcc ci suñuy doom suñuy sët ci suñuy sët suñuy jarbaat ci suñuy jarbaat ci suñuy dëkkandoor yàlla méngoo ci suñuy sët setaat yal nañu yàlla méngoo ndax amul dara lu ñu yàlla ndax amuñ dara lu dul yàlla kenn mën ko def te neexu seen loolu ngeen fi indi seen loolu leen fi indi ak loolu leen fi indi te muy yaakaar ci yàlla rek te muy yaakaar ci yàlla yal nañu yàlla dëgëral ci yàlla yal nañu yàlla dëgg ci yàlla yaara bi ba nga xam ne ba nga xam ne yàlla rek lay jëflante ci yàlla yàlla rekk la ñuy jëflanteel ci yàlla ci jaamam yi ci jaamam yi waaye jëflante wu ñoom jaam yi waaye jëflante wu ñoog jaam yi jaam yi boo jëflanteeg ñoom ndax jaam yi boo jëflanteeg ñoom mën naa am nga mer mën nga am nga mer mën naa am nga gedd mën naa am nga gedd waaye bu fekkee yàlla ngay jëflante waaye bu fekkee yàlla ngay jëflanteel nag bu ñëw rek da ngay nangu ne di yàlla lu ñëw rek da ngay nangu ne lii yàlla la kenn merewoo kenn bayoo kenn bañoo kenn xeexoo kenn xeexoo kenn da ngaa nekk ci li nga nekk rek dangaa nekk ci li nga nekk rek ñu ci yàlla taxaw yal nañ ci yàlla taxawu yàlla yàlla fay yal yàlla fay suñu dëkkandoo yal na yàlla fay suñuy dëkkandoor yaara bi yàlla yàlla fay jigéen ñi nekkoon ci waañ wi yal na yàlla fay jigéen ñi nekkoon ci waañ wi ñoom tamit def nañ lépp lu mën a def nga xam ne ñoom it def nañ lépp lu ñu mën a def ngir noppal ñu oor
ngir noppal ñi oor ñu mën a xewlu bu dog jot loolu yëpp ngëneeli yàlla la alhamdulillahi rabbil alamina yal na ko fi yàlla saxal yaa rabbi yal na ko fi yàlla saxal yaa rabbi yal nañu yàlla dimbale yaa rabbi kuréel yi taxaw yëpp pour dimbalanteeg ñun ci projet yi ñu am ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi du suñ projet bopp projet nit ñi la ak avenir du suñ projet yi bopp projet nit ñi la ak avenir bi ñoom ñoo koy moom rek ñii ñëw suba ñoo koy moom rek ñoom mi liggéey lañ suñu bopp ñoom xale yi bu ñëwee fekk fi ne seeni baay daan nañ góorgóorlu ba bàyyi woon fi lii dana leen yokk jom ngir ñoom it ñu mën cee def kon sëriñ bi mu ngi ñaanal génération bi yal na yàlla jàpp ci seen loxo yal na yàlla dimbali yàlla bañ am responsabilité am yëg am yar am teggin am mbaax te sàmm seen làmmiñ ba buñ ci génnee loo xam ne amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ne booy wax waxal lu baax boo xamut lu baax loo wax nga noppi téye sa gémmiñ ba xam ko moo gën ci yow waaye wax joo xam ne daf lay tàbbal ci ay bakkaar wax ko amul benn njëriñ sëriñ bi na xale yépp nañ bàyyi seen xel ci ko nitam kese mënuñ waaye yàlla moo ñu boole ñii mu teg ci seen loxo doole ñii mu ne leen jàppalante leen ak borom doole yi ndax ngeen dimbalante yokku yal nañu yàlla may loolu yaa rabbi yal na yàlla dimbale Sénégal yaa rabbi yal na yàlla yëkkati Sénégal yaa rabbi yàlla bu yàlla dugal Sénégal ci mbir yoo xam ne Sénégal xamut ko sénégalais xamut ko woon yal nañu yàlla dimbale fiñ bëgg a àgg ci soppeeku yépp ci développement ci civilisation am loo dundee am loo dundalee sa njaboot loolu yépp yàlla mën nañu koo may te moom rek moo koy maye yal nañu ko yàlla may sëriñ bi ne mu ngi gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf yal na ngeen fi yàgg te wër Abdourahmane Cheikh Abdourahmane Cheikh Abdourahmane Abdourahmane ñu ko doon sant ci chérif yi ci imam Cheikh Abdourahmane sëriñ bi ne mu ngi lay sant ci imam ci chérif yi ak ci addiya ji nga doon dajale ngir imam Cheikh Qur'an Rabbani ahlu Rabbani wax na ñu dajale ko andi ko sëriñ bi na ngeen ñëw Abdourahmane ñu ne ngeen ñëw nit ñi nañ andi addiya nit ñi ñu ne ngeen andi addiya ku moom micro bi macha allah mu ngi noonu yaakaar naa dëgg nañ kàddu yi fi jib tabarkàllah macha allah jóge ko ci al xalifa xaadimul umma ci ay ndénkaane ak ay orientation ak i ñaan yi ñaan yàlla yal na ko yàlla may fan bu lool yàlla may ko wér gu yaram yàlla dëgëral ko yàlla yàggal ko fi tarkal macha allah mu ngi noonu kon ñu gërëm sant mbokk yi ñu doon àndal yëpp li ñuy wax noonu mooy dafay tatagal buuru kanu bi nga xam ne ñëw na fekkee si jotaay bi ñëw na fekkee si li nga xam ne moo di xatmu salaatu tarawih bi wala xatmu li nga xam ne moo di kaamil bi taarkalla macha allah ñu ñaan yàlla dëgëral ko yàlla dimbale ko
yàlla yàggal ko fi moom tam ala kulli xaal gis nañ fi waa tarkala macha allah ñoom ñëpp rek ñoo fekkee si li nga xam ne moo di xatmu li ñuy def kaamil yi tarkala macha allah mu ngi noonu Mawlana Cheikh Ibnul Xayri mu ngi noonu bu jàll Mawlana Cheikhul Xayri moo nekk noonu bu jàll macha allah ànd ak magam Cheikh Mohamed Yahya macha allah gis nañ fi Cheikh Haas Wuldul Misri Cheikh Tidiane Wuldu Seydi ak kilifa yu bëri bëri ci waa Gànnaar ala kulli xaal ñaanal leen yàlla dimbal leen yàlla kattanal leen yàlla dëgëral leen yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp ala barakatillah di jaajëfal waa CNF vraiment dañ leen di fàtte nag waaye vous avez fait grand travail wax dëgg yàlla ñu ngi leen di bëggee maa ngi jàkkaarloog borom Universel Média borom Fayda Tidianiya ak borom Melax TV Melax macha allah Malben Fayda Malben Avenir Boum Bam MNB Medina Baye ku mu fàtte Iqra Média Medina Baye Iqra Iras jaajëfal ñëpp Roy Odeb jaajëfal xataa Koss TV ñëpp rek ak Top Info vraiment ñëpp def nañ ay liggéey yu mag ci weeru koor bi tarkala di jël tribune Medina Baye macha allah ak Minbarul Fayda macha allah liggéey nañ liggéey yu mag ñoom ñëpp tarkala macha allah ci li nga xamante ne bi moo doon weeru koor bi di jël naafila yi ci hadasana yi tarkala macha allah ba ci tafsir Quran bi nga xam ne xaadimul umma moo ko doon def yooyu yëpp tarkala macha allah def nañ ci ay liggéey yu mag a mag ñu ngi ñaan yàlla nangu ko yàlla nangul leen liggéey yu mag yooyu def seen yëpp ñu nekk ay seen yu mag a mag bi nga xamante ne bii dañuy génne comme tubarkalla macha allah télévision yu mag yi yooyu ñuy def am na noonu di fàttali itam. maa ngi invité mboolem jullit ñi ci jaayzat Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne suba ci 21h incha allah dinañ amal cérémonie de remise de prix bi nga xam ne ci la ñuy teral xale yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Grand Prix Cheikh Ibrahima pour le récital de Saint-Coran di jongante ci biir ak ci biti réew ku nekk xam na ne Grand Prix bi ren 16 pays bokk nañ ci am na ñaari pays yoo xam ne Europe lañ France ak Espagne ak 14 pays yoo xam ne Afrique lañ prix boobu noonu suba incha allah lañ war a teral xale yi jox leen seen teraanga 5 premiers yi pare nañ pour jox leen lu mat 21 millions ku jël P dana am 10 millions ku jël 2 dana am 5 ku jël 3 dana am 3 millions ku jël 4e dana am 2 millions ku jël 5e dana am 1 million mu am yeneen 10 yu topp ci ñoom kenn ku nekk ci ñoom dañ la jox 200 000 francs ñi ngi oo mbooleem jullit ñi bu subaa ñi ñëw teewee ko ndax sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jury bi nekkoon ci taxkim bi dañuy wàcce kaamil kenn ku nekk ci sa daara te bu subaa danañ def ñaan bi foofu noonu ñaanal képp fa teew ñaanal képp koo xam ne dugal na loxoom ci jaaysa bi ci xalaat wala ci alal wala ci teew kon wuute ko gënu bésu ngëneel la ñu ngi ci invité ñëpp di wax ne ñu ngi fàttaliku suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ibni Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne ci jamonoom lañ sosoon Grand Prix bii nii ñu ko ŋànkoon mooy kilifa yi nekkoon ci dëkk bi muy moom ak alxalifa Cheikh Mouhamed al Mahi ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak Cheikh Mouhamed Hafiz al Nahwi ak Cheikh Quraysh Niass ñooñu dénk liggéey bi dañuy fàttaliku sëriñ Cheikh tey di ko ñaanal di ñaan yàlla yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla barkeel gannaawam waaye tamit dañuy ñaanal képp koo xam ne mi ngi ci lajnal ulya alxalifa Cheikh Mahi ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ñu ñaan yàlla mu guddal fanam te may ko wér dëgëral ko yàggal ko fi ndax njëriñ la pour dëkk bi njëriñ la pour waa dëkk bi njëriñ la pour mboolem toppam Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu di ñaanal tamit membre jury bi nga xam ne ñoom la ñuy wax lajnat tahkim kii seen rais mooy Cheikh Abdullahi Rabbani mi nga xam ne Serigne Mahi gërëm na ko gërëm na waajuram Cheikh Abdullahi Rabbani gërëm na beneen baay taxam Cheikh Mouhamed Mahmoud Rabbani gërëm na seen waajur ak maami Cheikh Rabbani muy Serigne Daara Cheikh Rabbani bi nga xam ne wax na ne kóllëre gi bàyyi la woon ak Rabbani mu ne ñu bàyyee ko seeni doom mu ne mi ngi ñaan yàlla rafet gim rafet nii yàlla na continuer di rafet ba sët yi ak sëtaat yi continuer di jëriñoo rafet boobu noonu wax na ne Serigne Daara jàng na Alxuraan joo xam ne dafay dugg ci sa biir xol ba pare fàtte loola sax
maanaam àddina nga xam ne yàlla rek moo lay neex wax na ay seede yu kawe yoo xam ne seedeel na ko ki nga xam ne mooy rais lesi tahkim bu jaayisat Cheikh Ibrahim muy Cheikh Ibn Rabbani wi nga xam ne moo ñu jiite naafila moo ñu ko yàgg jiite ñi ngi ñaan yàlla moom tamit yàlla na ko yàlla dëgëral mu yàgg jiite naafila wi ba toog ba gis ay doomam ak sëtam ñi koy jiite ci kanamam comme moom ni mu ko doon jiitee ci kanami waajuram Seydi suñu sëriñ daara Abdullahi Rabbani kon daal ñi ngi oo ñëpp bu subaa ñu ñëw teew dana am ay surprise yu am foofu noonu te bugg nañ ñëpp fekkee ko bu ko kenn ute ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp. am na lu si dooleeku mooy Mouhamadul Mahi mu mel ni tey ki ko formé gannaaw bu mu jàngee dara ba pare résultat wu jaayisa bi la. waaw Mouhamadou Mahi Touré résultat wu jaayisa bi la ndax moo ko jëloon 2017 waa jaayisa bi dimbalanteeg moom tàggat ko ci wàllu njàngi ne Alxuraan bi mu ko jëlee 2017 bàyyiwuñ ko ñu gunge ko di ko nemmeeku ba yóbbu ko Grand Prix Sénico yàlla dimbale ko mu jël ko 2021 ñu ànd ak moom gunge ko ba yóbbu ko Grand Prix Roi Mohammed VI qualification fii Dakar mu jël paie bi ñu demee ba final bi Afrique yëpp tamit mu jël paie yàlla dimbale ko ren tamit mu dem Tanzanie jël fa deuxième kon jaayisa bi am na ay résultats yu bëri yu mu def Moustapha Niang mi nga xam ne moo ko jëloon 2013 jëlaat ko 2015 bi mu demee Égypte te jaayisa bi yóbbu ko pour mu dem jàngi bi ñu contacté Serigne Cheikh ne ko am na concours bu am Iran dañu bëgg nga yónnee kenn mu bokk ci Moustapha moom moo jugee Caire dem Égypte bokk ci jaayisa boobu noonu dem Iran bokk ci moo fa jël deuxième am na jaayisa bu amoon 2020 Égypte boo xam ne àdduna yëpp a fa nekkoon Moustapha Niang jël ci deuxième kon jaayisa bi mi ngi génne ay résultats yu bëree bëree bëri yoo xam ne defal nañ benn magasin boo xam ne def nañ ko ci jaayisa bu mu commencé ak léegi am na juróom-ñeenti nit ñu dem màkk ñoo xam ne jaayisa bi moo leen yóbbu màkk am na ñaari xale yu dem jàngi bitim réew jaayisa bi moo leen yóbbu ñu dem bitim réew jàngi am na ñaari conteneur yu indi hôpital El Hadj Ibrahima Niass jaayisa bi moo leen ko indil day séddale ay xarit tabaski léeg-léeg ci ay néew ji doole di leen koy jox pour dimbale leen kon daal yooyu yëpp bugg nañ ko leeral suba moo tax ñu ngi invité ñëpp daal pour ñu ñëw teew ci jaayisa bi suba incha allah 21h bugg nañ ñëpp teew këru gan incha allah 9h ci guddi incha allah bu neexee yàlla ci lay am jërë ngeen jëf